kon mbokk yi ci gàttal yàlla mi nga xam ni moo ñu tànnal suñuy identité ba muy defar identité yi ñett la teg ñetti carte la teg mu ne tànn leen ñépp daw ci ñaar yu njëkk yi waaye yàlla ci xarañam xam na ni gaa yi am na ci ñoo xam ne ci ñetteel bi la ñuy mujj yéen a ngi may dégg yàlla ñett la teg waaye ñépp daw fëx ci ñaar yi waaye moom yàlla ci xarañam xam na ni ñetteel bii am na ñoo xam ne fa la ñuy mujj identité bu ci njëkk allazina yuminuuna bil xayb wa yuqiimuuna salaat wa mimma razaqnaahum yunfiquun ba ca ulaa'ika humul muflixuun mooy jullit ñi way gëm yi seen identité jullit bi am na ñoo xam ne fa la ñu daw jël takk am ñoo xam ne ñoom dañoo teel a féexal seen bopp inna allazina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun ñooñu moom dañoo ñëw ne ko yàlla ñun jox ñu bu yéefar bi ñun moom ñooñu ñoo noppale troisième bi nag mooy al munafiquun wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna allaha wallazina amanu wa ma yaxda'uuna ila anfusihim wa ma yashcuruun fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marad mooy naafiq yi mooy ñi ne fee lañu bokk jël badge takk fekk seen xol imaan nekku ci ñooñu la yonent bi tuddee charru naas ñooy zul wajhayni boroom ñaari kanam yi ku am fitu jàkkaarloog yàlla subhanahu wa taala di ko wan ñaari kanam mooy ñi nga xam ni dañuy wane islaam ne ci lañu bokk waaye seen biir ak kéefër moo ne ci ñoom mooy ki nga xam ne day ñëw ci monsieur le maire naan ko dama la bëgg dama la sopp fekk monsieur le maire daanu rek moo ne ci xolom am na ñoo xam ne identité boobu la ñu yor mbokk yi wallahi innal muslimina wal muslimat am na ñoo xam ne dañu fëkk rek jël badge muslim takk mais doyul de jullit laa doyul dafa naqaree xam naafiq dafa garaaw suñu demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit di ko seet te xamul ni ñi ay naafiq la yonent bi détecté wul ni ñii identité wu naafiq lañ yor yàlla moo ko dee iza jaaka al munaafiquun ba ñu ñëwee ci yonent bi naan ne ko yow la de yaay waaj yàlla yónnee ci yonent bi ne ko gaa yi nee na ni yow la man de xam naa ne yow la mais ñoom waxuñu dëgg ndéem yonent bi moo leen mënul détecté ñun nag sallallahu alayhi wa sallam moo tax jullit rek doyul identité wu man jullit laa waaw faw nga nekk way gëm wal muminina wal muminaat foog nga nekk jaamukatu yàlla faw nga nekk ku dëggu faw nga nekk kuy muñ faw nga nekk kuy toroxlul yàlla faw nga nekk kuy sarxi faw nga nekk kuy woor wal xaafisiina furuujahum wal xaafisaat ñii maa ngi leen di tuddee ñi nga xam ni ci góor ak ci jigéen dañuy bàkkoo ne ñoom identité wu virginité la ñu yor xam nga daayira bu ne dégg nga ko fi daayira muslimin wal muslimaat waaye daayira ñun ñi sàmm suñuy pays téye suñu bopp daayira virginité bu nekk dégg nga ko waaye statut la identité la wa zakirina allah kasiran wa zakirat
nit bokk na ci identité wu jullit mooy ngay tudd yàlla. xale yi yéen laay waxal dafa am fukk yoo xam ne ci identité wu jullit la bokk. su fekkoon examen la fukk yooyu boo ci trouvé rek am nga 2 points kon ku trouvé lépp 20 ngay am. kon ñun war nañoo góorgóorlu lu ñu sàggan ba 20 yi ñu am la moyenne bañ a am sous moyenne ndax examen la boo xam ne bés pénc bés bu yàlla dee approché di nga xam ne am identité wu jullit rek moo wóor. li ma bëgg a wax mooy yii may lim na ngeen góorgóorlu ci fukk yi 6 ngeen am ko ci. man mu sàggan mi 3 laa ci am bi ci njëkk mooy war ngeen góorgóorlu ba ci seen identité tabe bokk ci. tabe bokk ci ñu identifier leen comme ku tabe ci sa alal nag gi nga ñàkk mu leew la muy benn. ñaareel bi alxayaa war nañ leen identifier comme ku am kersa. kersa waxtaan naa ci defe naa ci autodiscipline. ci biir kersa mun nga ci dugal dal xale yi. ñetteel bi ak sidduxu wax naa ko sànq war nañ leen identifier comme ku dëggu waaye lu jafe ci jamono. war ngeen nekk ku digne de confiance ku wóor koo xam ni kuy dénk moom lay dénk koo xam ni kuy dee moom lay dee ak a jafe. góorgóorlu leen ci seen identité ku am looy dénkaane rek xelam dem ci yéen. modestie ndax rëykat wax naa leen bés ni mbalaan la moo xam ne yàlla de ne ku ko xëccoog man ma tàbbal la safara kon amuñu benn choix mbokk yi. fiir ci li naqari yàlla. fiir ci li naqari yàlla. xam ngeen boroom xam-xam bi tudd Kishk te bët yi muur ci moom laa mës a dégg ni mu ne dafa sant yàlla ci bëtam yi muuru. ñu ne ko lu tax moom le fait que mu bañ a gis nit ñiy bàkkaar rek moom loolu moo tax bëtam yi muuru neex ko ndax dul gis bàkkaar. nit dafa war a fiir ci lu naqar yàlla waxuma la ak nag nga ciy dugal sa loxo. nit da nga war a nekk ku jàmbaar. nit da nga war a nekk nag loo jàmbaar da nga war a nekk ku lewet. nit da nga war a nekk ku muñ. nit nag da nga war a nekk mbokk yi ku reconnaissant. mbokk yi fa may wàcc nañu moytu nag ci utum identité bi ndaxte am na waajoo xam ne ku usurper identité am la bëgg. maanaam moom identité bi mu yor dafa bëgg ñu nit ñu yor ko te xam ngeen kan la. loo tabax ci identité mu yàq ko. xam ngeen kan la mooy iblis saay bi. yéen ñëpp xam ngeen identité am wax naa leen ko fi ku rëy la moo tax su sañoon ñu rëy. mbokk yi nañu moytu iblis ndaxte suñu noon la te wax naa leen li ko tax a jóg mbokk yi mooy ñu perdre suñu identité. fi may wàccee bi may tëj keroog ci sama introduction dama leen laaj ne leen li tax identité am solo sooy génn guddi da ngay yóbbaale sa carte d'identité pour raafal su amee ramasse lañ koy wax. ma ne leen ramaskat bu mag bi bés buy ñëw muy malaakal mawti ban identité la war a fekk ci yow. mooy wala tamutunna illa wa antum muslimun. libaas ñang ni yonent yi woote woon lillaahi
dàqantalees na leen ci laay mu ne ku dee te doo aduwallaahi di abdullahi Muhammadu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.